nan la yónnee vidéo bi ma chérie nga yónnee ma vidéo bi ma xool. laa ilaha illa subhanallah kii moo mën a dul. waaw kon yéen miis kon kay miis nii la ko gars yi di wooye man damay dégg histoire yi gars yi naan jigéen a bon góor a bon ndeke yéen ay dof yi ndekay miis laay fam gal yi dañuy dugg rek fabriqué benn histoire. dama doon kattanteeg sama jëkkër ci waañ bi sama goro bett ma imaginer après léegi sama jëkkër ni may kattee neexul ma dem keneen mu may kat ndeke loolu lépp dañ koy inventé ñoom bu ko defee sénégalais yi naan ndeysaan dama ko yërëm ay waay bàyyi ko fase ko ndeket ne ñoom ñëpp nii la di duule man xaw ma woon li yéen ndeke ñoom ñëpp nii la ñu fene yéen jox leen ma numéro miis gars yi te ngeen télécharge telegram bi yéen a ma bàyyi fii de li ma bëgg a wane telegram bu ma ko wanee rek damay dem bu ngeen paree da ngeen di dem ngeen bës sama link tiktok bi am na benn sama bio tiktok bi am na link telegram bu fa nekk bës leen ko mu ma 230 000 abonnés ma dugal li may dugal ndax damaa war a dem leen ngeen dugg sama bio tiktok ngeen laal telegram bi ngeen abonné gaaw yéen ñëpp telegram mu gaaw numéro miis lan la ma ne ko miis de dul katu ndaanaan boobu nga am xaaral ma xoolaat bi léegi maa moom on est sorti pendant 1 an après man j'ai fréquenté en fait son bi dama doon fréquenté Myriam daal. Myriam kat. léegi du coup ma présenté ko sama ñetti copine léegi fekk moom dafa am ñetti xaritam ñun nag ñun kaat ñoo doon génnee comprendre. léegi ñu doxal ba Covid bi genre dëkk Covid bi ñu jëloon appartement. dem. non waaye miis waaye dëkk miis de tey noonu rek ñu demee ñu dem jox ñu xaw ma lan la ñu jox noonu ñu dem naan ko. suñu yaram yi xaw ma daal lan la ñu jox genre suñu yaram yi. kii moo mën a dul. ñu sentir fële daal xaw ma nu ma ko mën a expliquer. attends nga ne yow da nga doon génn ak benn mbër bu siiw Sénégal. xool ko. mbër bi invité la yow ak say copine. waaw moom ak ay copains ngeen dem fekkante foofu ci benn appartement xaw ma ci benn néeg. non tey laa xam ne sénégalais yi waaye di ngeen ñiy dugg ci laay fu miis yëpp liy miis di def contre ma ko di xam nga nan laa contre ñiy gëm duulkat yi dugg naan sama goro damay juutal di ma katak sama doomu nijaay daf ma doon katak sama yaay daf maa bett may katante keneen ku dul sama jëkkër rek sama jëkkër daa munta kat keneen doon ma katak ñooñu laa yërëm yéen ñi gëm loolu ndeke ñoom ñëpp nii lañuy def dañuy dugg rek di fabriquer ay wax ñoom ñëpp dañuy dugg rek di fabriquer man xaw ma woon lii kii dama koo xam ci Adama ak Ève kii damaa xam mooy kan man photo yi ma yor sax ku mel nii da cee nekk non ñii ñoo wéré di numéro miis lan la yéen waaw xaaral ma woo miis waa Adama ko mu xam ne moom moo def vidéo mbër bi moo tax mu tiit nii léegi moom est-ce que vidéo boobu du moom waaye deful vidéo danoo bëgg bës di duul xaaral ma woo miis man merci beaucoup yónnee nañ ma numéro miis waaw dama doon génn ak benn mbër nekk appartement man mii damaa bind kenn damaa woo kenn damaa am seen jot laay la kii moo mën a duul laay ma wax ko nag muy baaral mais na jaaykatu nettatu nde ko ab duulkat bu mag la waaye kii moo mën a fen waay xaaral ma woo miis rek man kay miis moom miis kay moom laay woo la ilaha illallah kii moom mën a dul wax leen miis maa ngi koy woo appel WhatsApp waaye ko Adama il t'appelle wala daa tëj commentaire yi miis kay bu ma ko wooyee mais libre laa koy def
ne ko Miss mayul ma ñuy dugg ci sa kii bi di du rek naan sama papa damaa kat ak sama goro damaa juutal ndeke ñoom ñëpp dañuy inventé laa ilaha illallah ndeke ñoom histoire zéro gars yi Miss laa nekk di woo Miss laa nekk di woo nii Miss laa bëgg a jot su ma ko jotee na ko Miss am na duulkat bu duggoon ci kii bi de fen rek lay def waaw Adama daf ma woo appel vidéo yónnee ma vidéo bi après ba ma ko yónnee mu envoyé ma ko man dama tiit parce que mbër bi doon génn biir sans fait ma jël sama yaa mën a duul ngay ma nekkoon sotti diwlin bu tàng booy duul sax doo noyyu man dama laa xam damaa yor sa numéro dama laa ma sa woo appel vidéo génneel appel vidéo yi génneel sama numéro message naa la génneel message bi nga wane sama numéro Sénégal gis ko ma taal sama live wane sama numéro nekk ñiy dugg ci Miss ñëpp ay duul kat lan ñëpp dañuy raconté ay duul sama goro kat na ma fee la ma doon katte sama doomu nijaay ji koy bi baaxul keneen na ko doon kat waaw ba ma doon kattanteeg sama rakku yaay bi sama rakku jëkkër dama doon tëdd sama yaay daf maa fekk may kattanteeg sama jëkkër ci waañ bi ndekk ñoom ñëpp dañuy inventé di duul nit ñi naan ndeysaan dof yi naan ay waay massa metti na de ndekk yéen a wére di cattu ndeyu lii man lii xaw ma ko woon kii laa ko xamee jërëjëf gars yi daw leen telegram waaye telegram ngeen téléchargé ko yéen ñëpp mi ngi sama biir TikTok bi gaaw damaa war a wane photo yi ma doon lim yéegi waaw dama war a photo yi ñi doon kattante ci vidéo yi promoteur yi moom laa war a dugal nii léegi ba seen link telegram bi mi ngi sama biir TikTok gaaw leen 230 000 abonnés mu gaaw def leen lu gaaw waay gars yi na gaaw génn leen ñëpp ngeen ba si link bi ko amul telegram nga téléchargé ko en attendant ma xool Miss waaye balaa nga demee. waaw sama njëkk bi xam nga xëy naa de. waaw amul xëyuma de. waaw mu ñëw fa 11h fekk ba fa. naka mu tijji fekk sama dëkkaale bi yëpp dem. waaw mu ñëw fekk ba fa bu ñëwee ba ñëw. xool nii la ñuy def le nii am na kuy duulaat. waaw ndeke ñoom nii la ñuy def déglul. daw fas yéene dellu ma ne kay kaay. déglul mu daal di ñëw. egg si toog. déglul tey jii nag am na ñuy seetaan dañ naan ko ndeysaan lii daw na yaram ay waay massa ma sœur muñal déglul dégg nga ndeke ñoom nii rek lañuy def xoolal lii laa leen doon wax léegi déglu leen li ma leen doon wax waaye Miss du ko fekki woo ma yow déggal non baat gi ra non tet ma romb ko bu ma génnee sama fil sama kilo nag dafa kii daal de man romb ko ba ma dayam bu dali fële ba tëj sama kër non barki alxuraan karim ndeke Miss ñi muy dugal ñuy wax ñëpp dañuy dul rek sama jëkkër buy yàgg ba xeeba lii laa leen doon nettali léegi lépp moom moo ma ko nettali waaw dama kaar yàlla boo dee dul nag Miss di la duglu ba mu yàgg mu xulli ba di daane la ah wala mu ne la waa loolu moom déggal Miss non barki Serigne Babacar Sy ñi ñoo mën a dul waaye Miss maa ngi koy woo nee neen ko Adama nee na nga woo ko WhatsApp woo na la jotu la nee na nekkoon nag très urgent la très urgent déglu
barki rasulullah non man daal barki alxuraan karim damay waaru man de Miss musuma ko wax dara li muy def yëfam la mais man de jàpp naa ne ña fay dugg di raconter seen histoire yëpp dañuy dul amul benn histoire bu vrai dégg nga kii sama njëkkee daf ma fekk ma sol kilo ngaay samay tànk ak yooyu kii di ma katt sama doomu yaay daf ma doon katt sama rakku jëkkër katt na ma ñaari yoon sama papa doom ji ma juruma ko sama nijaay koy ba baaxul dem na fee ndeke ñoom dañuy fabriquer rek di raconter tey laa ko xam ba kii duggee ci laay fam léegi naan ko Adama daf ma woo appel vidéo ci mbër yi laa bokk wan na ma appel vidéo bi yónnee may vidéo dama tiit Miss xaw ma lu may def te mali ma Adama menacé nañu ci live te maa ngi nii tiit ndeke xaw ma ko Adama xaw ma ko ci Eva xaw ma sax kan la mosumaa woo kenn mosumaa wax kenn ndeke ñoom ñëpp nii lañuy def dañuy dul rek xoolal léegi nag dof yi commencé di commentaire ci li muy dul nii xoolal dof yi la ñu dugg di commentaire naan ko ndeysaan ay waay lii metti na muñal xale bu jigéen bi oh sama xol bi quelle douleur ñooñoo gën a dof ñooñu man yaakaar naa ne sax ñoo gën a dof ñoom ñiy wax ci appel bi ñooñoo gën a wéradi déglul man Miss a ngi yàq sama kaa bi sax man xanaa xamoo Miss du ma ko seetaan aw ma sax kiyam vidéo yi laay gis dagg di rek maa ngi nii sama sœur bu ma bokkal ndey ak baay moo ma ko yónnee ne ma yow de xale bu jigéen ba dugg na fee yow ma ngay jooy nee na ma link ko nee na ma vidéo mbëri ca la bokk nee na ma vidéo mbëri ci nga bokk ma ngi koy nettalil Miss lan benn lan non non yow xaaral non non teel teel déglul déglul nee na daa xeex tur bi ba gañe ko déglul nee na keneen nañ ko tudde doom ji moom déglu rek déglu rek lay ñoo ñëme yàlla xool nee na mi ngi wàcc dul na ba ne maa ngi wàcc nee na maa ngi wàcc léegi Miss na ma woo ah kon Miss xam na ne dañuy dul nee na ko pareeguma ci fen yi kon kay Miss xam na ne ñi ay dul kat lan moom da ko cee bëgg noonu rek di leen déglu. yéen a ngi may topp sànq ba léegi Adamo je sais pas ce qu'il me veut nañu xool lu Adamo bëgg. li ma bëgg woo ma WhatsApp xaaral ma woo la xaaral ma woo Miss waaw moom la boobu la wooteel
Adama bu waali wooteel ci boobu xaaral ma woo la sax bala nga maa woo aca woo ma kon Adama bu waali bi boobu la woo ma wooteel miis maa ngi lay xaar cey miis dama daan def suba cey miis dama daan def